asalaamaaleykum yéen waa Ndiayenne Parba man Demba Arame Ndiaye maa ñëw ci Yobeulou Ngone si di wax ne jigéen de am nay pexe loolu maa ngi daanan ko wax waaye wallahi te muy lu dëgg ku mel ni ma Abdoulaye Koor nag moom dafa toog ba yàgg mu ne pexe yu ñuy wax daal man danaa ko jàngi ba mokkal ko bu ko defee pexe munu wax rek man bu boobaa dinaa ko mën a firi parce que nag li ñuy wax ci pexe jigéen dëgg jaaxal na ma faaw ma jàngi ko ma Abdou dal di jóg goxoo gox ci Sénégal mu dem Siin dem Saalum dem Bawol dem Kajoor dem Jolof dem Fuuta fu nekk mu dem pexe mu fa jigéen def ma Abdou bind ko ci livre bi teg ba mu dul doxee lu mat juróom-ñaari at dal di ñëw bi mu ñëwee ci dëkk bi na leen léegi de defe naa ne nag moom pexe jigéen mënutumaa jaaxal parce que lépp lu doon pexe ci gox yi fépp dem naa fa bind naa ko te xam naa ko te lu mu ci nit laajit nag ma wax la ko gars yi di ko géew rek bu jigéen defee benn pexe ñu laaj ma Abdou firi dara daal di firi na leen di lii ko war a gars yi ne ay day wen ma Abdou mii de wax dëgg yàlla ko xam pexe jigéen la di ko def ba benn bés ma Abdou génn ñu woo ko ci benn dëkk parce que jigéen moo fa def pexe mu leen jaaxal ñu woo ma Abdou bi ma Abdou ñëwee firi dara daal di toog ñu ne ko tey de lii moo fi am dañu bëgg nga firil ñu ko ma Abdou di firi ba yàgg benn jigéen na ko jàkk na ko waaw yow foo jàngee lii mu ne ko man de wër naa juróom-ñaari at yoo xam ne yi ci gox yëpp dem naa fa pexe jigéen dong laa doon jàng mi ngi nii ci livre bii li muy rëy amul benn pexe boo xam ne bii rek jigéen war na ko mën a def te mu jaaxal ma mu ne ko ana livre bi mu ne ko mi ngi nii mu jox ko jigéen gi dem ba ci teen bi rek sànni ci livre ba na maam Abdou mu ne ko demal jàngiwaat yow mokkalu goo pexe jigéen mbir maa ngi noonu maa Abdou moomu dey mi waxoon na mokkal na pexe jigéen yaakaar naa ne mokkalu ko de yéen waa Ndiayenne Parba nag yéen a xam nu ngeen koy interprété waaye daal jigéen daal bëri nay pexe lool lu rek la amuñ ci yóbbal di leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal afiya asalaamaaleykum wa rahmatullah